jërëjëf ami internetu Bprod comme ni ñu koy tàmm di defee waaye tey ñu ànd ak suñu mbokk boobu di amaat waa Univers Info ñëw jël ki nga xamante ni moo di Bour Gueweul comme ni ñu koy defee saa su ne aji dawli yi dañ leen di ñaanal yàlla yërëm leen te xare leen àjjana ñu nekk si hôpital yi borom bi fëgg seen bopp ñu jug waaye ñi caab féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñi nekk bitim réew borom bi may leen ñu am lu ñu indil njaboot bi grand Bour maa ngi lay nuyu di la ziar yow daal coow nee nga doo ko wàcc. déedéet Doudou xanaa di la nuyu yow tamit di la ziar di nuyu amat di sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wassalaam di ñaanal sunu wayjuru jigéen fa mu tëdd yàlla na ko yërmande suñu borom fekk moom ak kum fa fekk ak ko fekk di ñaanal suñu wayjuru góor bi fi des yàlla bàyyi ko fi ak sunu tante xanaa rek di féddale sunu njëbbal ak sunu yaakaar ci cheikhul xayri Mawlana Cheikh Ibrahima ibn Serigne Makki Madina di ñaan si Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko fi waaye ji ndokkeel borom jotaay bu taar bi Cheikh Ahmadul Muxtaar ibn Cheikh Mahamadul Mustafa al Karim yàlla sàmm ko yàlla dëgëral ko ba mu yàgg lool ci kanam njaboot gi waaye di ndokkeel góor ga ne woon illahi kalimatillahi al ulya Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Cheikh Mouhamadul Bachir di ko ñaanal mébét yu rëy ak yaakaar ju rëy yi murit yi am ci moom yàlla bu ko yàlla tas di ñaan yàlla lépp lu mu naal ak murit yi yàlla nag fekke yeggali ga fi barka Cheikhul Khadim di ko ñaanal si am ni Modou Menda mi nga xam ne tey moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina waaye di ziar mbokkam ma Seydil Boubacar Sy moom Cheikhul Xawmi di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ma ba jataayu Cheikh Seydi Hadj Malick bi nga xamante ne que tey moom la toogee mu sax mu yàgg te bu yàggee yàlla na wér waaye di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi di jaale ba tey rakkam ja Cheikh Mouhamadoul Aqibu di ziar waa kër Cheikhu Thiénaba di ziar waa Ndiassane waa Jaamal waaye di ndokkel dem Seydina Moñoon Cheikh Amadou Mokhtar moom mi nga xam ne tey moo toog jotaayu Seydina Imaamullahi alayhi salaam di ziar jàngu bi Duudu di ziar réew mi di ziar ñëpp Duudu ndax gars yi bu ma nuyoo kii cof kee dañ ma naan moo tax ma koy kii rek te nag noonu la réew mi demee Duudu. noonu la réew mi demee ba tax na sax sa nuyoo boobu des fois da ngay gis ay commentaire ne man Bour nuyoo bi rek dama koo sopp noonu rek laa ko jàppee Bour tey nag ñu jëm ci li nga xamante ne moo di kalaaf bi nga xamante ne moo war a xew fee ca arène nationale Bour Quench Alioune Seye 2 waaye kooku di Albouri war a dajeek jarbaatu Ama Baldé ba ooy Jacob Baldé Bour damay ñëw ci Albouri ak Jacob avant maa ñëw ci ki nga xamante ni moo di Quench Albouri gars yi dañ jàpp ni comédien la ci làmb ji loolu gars yi jàppee ko te mi ngi xuus Bour te Albouri dafa am fu mu teg bëtam. jërëjëf Doudou damay wax ni de kalaafu 2005 booba sunu joon yàlla tey kalaaf bu dàq kalaafu Makan Meng bi amagul ci làmb dafa def ay choix yu extraordinaire jëmale ko ci ay mbër yu extraordinaire xanaa forfait Mamadi Ndiaye mi nga xam ni waroon na ci bëre tey defe naa dafa am blessure bi ma yeewu laa gis ci ab Ndour les arènes waaye à part ça combat yëpp ay combat yu neex lay doon combat yu saf lay doon seulement diggante Albouri ak Jacob Baldé Albouri mën nañu wax ne que doole ji dafa bari Doudou te damay wax saa su ne waxoon naa leen ko ci njëlbeen ku ko jàppee comédien yaa ngi def erreur Albouri bi muy ñëw stade Iba Mar nen magam ji tey su mësaan a bëri daan ay waay jàppale leen sama rakk ji ndax ñu xam ko bu mësaan a daan ba Baara Mbayam ji Iba Mar la tàmbalee bu mësaan daan day jóg na tribune bi yëpp tàccu leen ñu tàccu ñu yóbbu ko Baara Mbay mu fecc wëndeelu dem yoonam gaare day comédie ma ne baax na comédie wul dina créer benn plan de communication boo xam daf koy tax a exister ci lam boole ceeg nag mën a bëre ba noppi am toole seulement li ma waxoon rek laay wax la mu gis mu bëre contre Kéwél bugguma ko déedéet am njool lu muy def ci làmb dafa war a nekk ay clé yu sûr mooy booy bëre da ngay bëre booy xeex da ngay xeex te Albouri warul ubbee bëre te xeexul xam nga li tax cër yi dafa jot macha allah Albouri mën na la toucher te doo ko laal il faut que muy nangu di jouer ci enchaînement mooy toucher la ba noppi ensonné bu mu opté pour bëre kese keroog loolu la opté woon contre Kéwél loolu tax ma ne d'accord ma mais ak lu mën a am
Albouri est le favori beneen bi ci de Jacob Baldé Jacob guerrier la Doudou mooy mbër mu bari sañ-sañ la waaye nee naa ko fa nga yeggoon ak Papa Boy Djiné bul fi yegg ak Albouri mooy xeex bu yàgg boobu Albouri moo gën a jot moo ëpp doole mooy xeex ba muy xeex moom Jacob du xeex bu sax parce que bu yëngarul Albouri du mën a bëre ak moom te Albouri a intérêt de sàmm wàcc ci ay tànkam parce que Jacob objectif am yëpp mooy yegg ci ay tànku Albouri te bu yeggee ci ay tànku Albouri ragal naa bëri bi jeex parce que xale bu extraordinaire la ci bëri dafa mën a bëri dafa am xelu bëri waa Kër Faale leen rek mooy seen cat mooy dañuy ñemee ba mu ëpp fit te lamb léeg-léeg nga joué kaboy ba mu yàgg teg endo léeg-léeg nga teg endo ba mu yàgg teg kaboy voilà mooy stratégie la du bataille de sañ-sañ déedéet bataille la boo xam ne tout se joue mentalement te Jacob dafa bëgg dem Jacob bu daan Albouri exploit la bu rëy la mais est-ce qu'il le fera ci kanam tuuti lay leer buur dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moo di Quench ak Alioune Seye 2 Quench gëj na bëre est-ce que fay boobu du am lu mu ko Quench daaw bëri na ak Lac Rose daaw bëri na ak bu ñu fàtte loolu waaw mais adversaire yee ko bëri na c'est que Quench franc centimètre mu taxaw fii waaw donc loolu lan lay wundu mooy Quench ak franc daaw tuuti mu taxaw fi kon donc li muy wundu mooy bu Quench daanay fekki leen ah oui kenn mënu ci dara kenn dootu ko bañati su daanee day dem ci cercle les rëg-rëg les Sa Thiès les nangam fa la jëm moo tax Quench say combat bi combat bu capital la ci moom parce que il a toujours du mal à avoir benn adversaire mooy gars yi ñi mu wuñ ko wala ñaare soit que liñ koy fay du ko arrangé te Quench fa bokk ci mbër yi dàq mobilisé loolu xaaral ba ci kanam ba lébu yi nekk ca kaw sol seen baasu jaune yooyu di joow diggante Bargny gëmu jugee Kayaar ca Déem Somone Géeraw kuy lébu ci tund boobu moom ngay supporter donc Quench ci mbër la moo xam ne xëj na ki muy dajal tey day mbër mu violent di un vrai bagarreur mais Quench li mu war a moytu ci làmb ji mooy xeexu Alioune Seye Alioune Seye ñett dernier combat am yëpp adversaire yëpp ku nekk da la dóor nga kaaw Zos Issa Pouye ba ci kim ma jël bëreel Modou Anta bu ma jumul xaw Moussa Ndoye Modou Anta donc ñi mu bëreel ñëpp da leen kaaw parce que Alioune Seye dafa mën a xeex loolu est-ce que xam nga Alioune Seye bu làmb waxoon dëgg tey fi ñoom Sa Thiès yegg nii moom moo fa yegg Alioune Seye bëri na ak ñëpp mais dafa jël beneen nouvel élan ci làmb te li ko may mooy sérieux Alioune Seye dafa sérieux ci entraînement dafa sérieux ci bëri li mu war a moytu ci bés bi mooy Quench ci dajale te Quench ci dajale boobu la bëgg mooy tak runkum ñu daje ku ne tee sa ngam borom Quench bu jàppee dana dajale ba am lu mën a daan Alioune Seye waaye bu ñu bagaaree Alioune Seye da koy escanté c'est sûr et certain. mi ngi noonu Amath dañ koy kii sax ndax jot amul dafa naa ni buur fi ñu ko fekk nii ci café gi ci ñoom waali lañ ko fekk ay dute yu naqari la ñuy jaay ay waali pël fuut benn pël fuutaa fi nekk rek mooy jaay yéen football ngeen opté ñun làmb lañ opté ba pare xoolal bañ sax ñu classe xoolal Bokar lii rek yow man café gi man maa koy may code yow Bokar man maa koy may code yow defaral ko café wala du defaluñu ma dara maa ngi nii toog Bokar defe yàlla rek Amath mi ngi noonu waa café gi ñu ngi leen di bëggee gars yi yëpp ñoom Papa Chris bàyyiwuñu kenn Amath dañuy ñëw jour bu mag bi booy jour bi nu mu tudd kala Waly mais dur is xama ni Waly équipe nationale dañ ko war a woo waaw Waly bu jàmbaar la équipe nationale barki Serigne Bamba bés bu ko Aliou Cissé wooyee
barki Seydina Muhammad mu gis buy wallaay booy mu ngi afa wala jàmbaar mi ngi afa moom mooy capitaine u afa actuellement si jàmbaar la coach suñu booy bi waale l'actuel capitaine de l'AFA barki Xaadimu Rasulullaay moo mën booy yi nga sélectionné latéral yeeg dafa war a leer bu la séwalee aksi nga ne noonu na ko mos mi ngi noonu amaat waaw amaat gis nga tey ñëw nañ ci football bi dem ci làmb ji dem nañ fépp dañuy ñëw ci diggante ki nga xamante ni moo di face to face bi xew démb Eumeu Sène ak Sa Thiès la ñu waxoon démb amaat moo ñëwaat tey ay sama grand la sama rakk la yooyu noonu ba pare buur yow sa question yi buur gars yi bëgguñu question yooyu mbër yi da leen di poser question ñuy mel nee naa man face to face yi moo jot a seetaan yëpp face to face bi moo ci gën a soft quoi parce que xam nga la dafa am kersa la respect la ragal bu dox ci diggante ñaari mbër yi xamuñu da nga leen di poser question sax mais tu sens que ni que ñii d'accord nag fu jëf wax fu jëf war wax waru fa mais Doudou Eumeu Sène il est confiant te Sa Thiès moo installé Eumeu Sène ci cette zone de confort là sans pour autant se rendre compte Doudou dama tiré woon la sonnette d'alarme seen fes su njëkk ya Sa Thiès mu ngi instauré Eumeu Sène ci zone de confiance wax naa ko amal ñaari yoon keroog ba Sa Thiès ne du ma bërewaale mbiru Balla Gaye 2 du ngeen ma teg pression laa xam ni que il commence à douter Doudou Sa Thiès il est le plus jeune Eumeu Sène nee na ko man sama digg doole laa toll mais quel que soit alpha Sa Thiès il est le plus jeune te ni ma gisee démb am na doole mais Doudou Eumeu Sène ci lu mu toog Eumeu Sène moo gën a nekk gum ci bés bi Eumeu Sène moo gën a gëm ni que dafay daan Sa Thiès Eumeu Sène moo gën a gëm moo gën a gëm li mu gëm dem boo xoolee maa ngi dégg coach Bakary naan Eumeu Sène musculation déedéet Eumeu Sène am na doole Doudou man mi jàkkaarloog moom démb gis ko mu wàccu njug ba ci suuf barke alquranul karim Eumeu Sène am na doole Doudou ça je vous le dis Doudou mbaa Sa Thiès du commettre l'erreur de mam ci kaw Eumeu Sène Eumeu Sène nga koy cax rek nee na ko bu ñu dajee day dee ndax mbër la moo xam ne day jël si ba mu yàgg ne bëgguma yàq combat am ñu defee dama koy piège waaye suñu combat dina neex ndax mbër muy jël si la Eumeu Sène xam na ni Sa Thiès day ñëw ah mais sec su ñëwee dana ñëw su ñëwul dana ñëw moom laay wax parce que Sa Thiès dafa tàmm di bëree noonu moom attaquant la ci li nga xamante ne moo di làmb buur te gis nañ yenn faay yi nga xamante ni daan na ko dal ci ay combat am et si ay erreur am la ko gars yi di daane. du ma jox la benn cassette Sa Thiès bi mu ne ñërëmit daa leen teg rëg-rëg def 4 appui ñu ne jël amul ñu jugaat mooy chute bu njëkk ba biñ jugaatee bi Sa Thiès répété même bëre boobu rëg-rëg da ko ci daan ama déggoo ma de ci même action bi la bërëg rëg-rëg daan ko ci même action bi la bërëg rëg-rëg daanu te bu commettre même cong moom mu defoon contre rëg-rëg Eumeu Sène da koy daan parce que Eumeu Sène foofu la koy iri depuis lors na ñëw ñaari ndaanaan la ñu bu ñëwee rek dina neex nangam dégg naa nag Sa Thiès ne ko ñëw ak ñàkk ñëw ak bëreeg lii nangam bipp rek daanu rek d'accord la ma doon wax laay wax il est le favori ah way parce que il est le plus jeune dama la wax fii démb ne la Doudou bu Sa Thiès jàppee ma seen comment dafa jeex mooy dëgg te ci jàpp ko ci la wala bëree ak moom Sa Thiès warul commettre yóbbu Eumeu Sène ci ngar mi yóbbu ko ci ngar mi mooy mu touché ko te bu ko touché Eumeu Sène dana teg bakkanam mbaa mu teg jeexal
te bés bu tegee bakkanam teg jeexal pour nga daan ko dina nekk ngande problème parce que déjà moom moo yóbbu Eumeu Sène ba Eumeu Sène gëm ni ko war na mën a nekk. ok kon Sa Thiès touché bi muy touché Eumeu Sène. daa déet bés Eumeu Sène ku ko saaga day fayu boo ko dóoree day fayu boo ko naccalee da lay naccal. mais war nga mën a dof bi wérul de yóbbu nañ ko fa. waa léegi saa nee na moom dof bi nga xam yóbbu nañ ko Mbaaw wérul yóbbu ko hôpitalu Thiaroye yi yóbbu ko Lazaroy yóbbu ko Saint-Jean jëbu Thiès wérul. Eumeu nee na moom Sa Thiès nee na mën na ko faj. waa léegi ci naka la koy fajee da koy sampal ay perfusion wala da koy yóbbu ci xàmbu yi waaye dof bii la Balla Gaye bëggoon a faj dof bii la Bombardier yi bëggoon a faj kon dof bii wérugul léegi wérul ba tey doonu wérul waaye xale bii li muy bañ ñu tudd ko moo am ci combat bi bor bi bëggul kenn ko tudd mais dafa diis ma ne Eumeu Sène mi moo daan Balla Gaye de ñaari yoon moom loolu lay bañ a dégg ok Eumeu Sène mi moo daan Lac de Guiers 2 ok mu neex ko mu naqari ko Eumeu dafa yor seen bor te Sa Thiès dafa war a faye ko bor bi bés bu Eumeu Sène jaaree ci kaw Sa Thiès ba jàll Ahmed Aïdara dama koy ñaan solennellement na génn biroom jël écharpam takkal ko Eumeu Sène xam na ni il est l'actuel maire de la ville de Guédiawaye ah ku ko fay dese ku daan ñi mën cib dëkk yaa fi man Dodo Eumeu Sène bëgg naa saay xale bi billaahi bëgg na koo saay maa ngi wax rek xamaa ni Sa Thiès ni may communiquer ci combat bi ci moom neexu ko. waaw moom est-ce que du bés ba lay xaar. damay dara Eumeu Sène da ko bëgg a saay-saayee Doudou maa la ko wax bala 5. bala 5 amaat dañuy jox dig daje rek gars yi buur lan la ñuy tàggoo looy tàggoo. ñu dem arène nationale. Fawzeyni Simba. waaw kon ñu laal ko rek Simba. Simba daa nax gars yi. Balla Gaye. déggoo dem bi yow déggoo dem bi Tapha Tine génne da ko ni da nga bëri wax. waxal say supporter dëgg na la nekkoo ci dara bu bés boobaa dama lay moxoñi. loolu la Tapha Tine wax de. waa Dodo Tapha dani woon bàyyi na ko wax ji ba bés bi jot lu tax mu changé stratégie dama la ni woon bu accepté Balla Gaye de diriger la bataille psychologique baaxul ci moom Dodo waxoon naa lii amat wax naa ko waxti ko. Tapha ne du ko tontu du ma ko tontu dama koy bàyyi wax ji ba bés ba lu tax Tapha Tine dellusiwaat bëgg a aborder la bataille psychologique am na lu tax parce que xam na ni ko war te bàyyi Balla Gaye 2 Doudou mu diriger la bataille psychologique man j'aime li Tapha Tine di def dama ko bëgg parce que bu taxawoon sur cette même dynamique Balla Gaye bu gëmee li muy gëm da koy créer te la 5 bu ñu dajee Doudou xoolal Sa Thiès mu war a sëgg ak Eumeu Sène Balla Gaye de war a taxaw fële signé ak Tapha Tine te bu dajee ak Tapha Tine arène nationale da koy indil ay problème psychologiquement da koy créer donc Tapha ni mu rectifié woo sur la bataille psychologique c'est très important waaye Doudou Balla Gaye lam ñu wan du loolu. Balla Gaye li mu génn nii buur du loolu. Doudou bëgguma wax. waxal rek. yaa ngi lay seetaan dañoo bëgg xam li Balla def. damay bañ a toj secret. Balla lan la def. Doudou. Simba lu mu def. ne woon naa la Balla Gaye 2 maaleykum salaam maa ko jëlee ca Fawzeyni indi ko Simba. Simba lu mu def. Modou Lo ma nga gisoon contre Boy Niang. Modou Lo ma nga gisoon contre Ama Baldé. Balla Gaye boobu laa gis contre Tapha Tine laaj ma lu tax. lu tax buur. Amat bëgguma wax waaye. wax non kon garaaw. bàyyi ma bàyyi noonu quoi. ñu bàyyi noonu fii ak la 5. waaw bëgguma yàq lambi jàmbur daal. bu ñëwee face to face bi gars yi xool. waaye Doudou. 4 appuis mën naa am ci lamb jooju. Balla Gaye Tapha Tine. billahi wallahi tallahi.
moom la ñuy ubbee sax bés bi mais 4 appuis dina am amaat wal bi gang fooguma ko ci combat boobu jël bu ñëpp di werante la wala jël bu soof lay doon duudu seen xalaatu asi. 4 appuis daal mën naa am waxuñu ni dina am nay leer. mën naa am pour ñi nga xamante ne xamuñu parce que des fois dañuy seetaan buur. toppkatukaay yi di wut lu nu vaar balaa ngeen di vaar ñu vaar leen gars yi li la ñeen indiloon ci li nga xamante ni moo di ngoonalu làmb tey amaat Univers Info kenn du yow sama DG Gallo maa ngi koy siyaar jaa ngeen jëf.